Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tunjita le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikouraren lol, tu vois le consultation et traitement. Jum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat nday jangoro yi manam city. Malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo lété sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu ne bubi wala bu bi ballonnement daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ni yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal gal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggé joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di woté ci 77 882 5125 wala ñu 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 ni ngay duggé waaj mom ni la jégg di duggé waaj jigen buy tok da fay civilisé jigen buy tok da fa wara set musor bopam ndax karaw da fa sax deug deug ang lay jaajeufal nak yow wax deug yalla jigen bu bax nga jigen bo xamanteni jigen bu yeureum jeukeram gis na lepp ma ngi ci kër gi li ci nek nak moy man ki ma yor mom xamu ban façon nit la xam nga xalé jigen ni da am jigen ño xamanteni bu ñu ñëw ci bërepp yu melni dañuy day melni ku dof té loolo ko dal yeen say da nga yaaka dafa soxor wala dafa réew wala waye xamul bërepp yu melni yimi def yépp gis nako yimi def yépp gis nako waye ma ngi lay ñaan rek nga bañ ko top ci ay mbiram ah dédé il faut mu jéggalu xam nga man may sa mbokki jëkkeur mom yalla dafa def ñu sey rek may ndiko ci kër gi té yimi def wax dëgg yalla dara neexuma ca di gëdd ay lekkat di def yo xamanteni xalé koy def loolu jigen bu koy def xam nga am nga la dessé mom koy bu nangou won sax man nga ko di jangalale ay yena togg yi nga xamanteni ñun xamnu ko nga ko cey jangalale waye xam nga jigen ñi dañu xaw reey ma ngi tuddu baaxa baaxa waay lolu dara na ñeñ dara la nek ak sa xel fu mu toor wallahi wallahi waye man mom wax deug yalla jappaluma ko dara ndax wax sama umpagne la sey umpagne lay mësa doon vraiment yow tamit nga nek nit ku baax yilef ñu ñun ñep ci kër gi gay dal sama jarbaat la te bu baax la deug la buma ñëw ci kër gi warna sét lépp lo xam lu rafet la ma koy jéema defal pour mu rafet waye ki ma andal xam nga rek xawma dafa amé rap xawma dafa ko rebal xam nga way da yalla baxna baye sama oumpay jëri jëf kontana ma ngi doxantu nak bo len togué bu mu ya gisu len ma ngeen top mbedd mi rek bor bi la jaar ma na rier di ndax bi sen mbedd yi dafa xawa rukki yeen say nga dugg ci rukku ya nga dafa genn fekk kër jambour la deug deug de baxna wa kay kay jëri jëf ma lay togg rer bu neex ya ngay defati wa ma koy defati yalla jappala jëri jëf